si dégg ni ko yóbbu ma tukki ci àdduna na xam loolu man aw ma lu nga koy bañ mu ñëw ci Wally parce que man fecc ma wayu ma balance ma sama nekk ci mais am naa droit conseiller ko bu ñëwee fii day xaar fecckat yi dafa bari trop dafa bari loolu te ñu ngi ci mbedd mi di xaar fii mu nekkee leader nekk fa star dafa toog star yombul na toog fi mu nekk ba ñëpp xam nga fa bu nekkee fii rakkam mi ngi fi ñeneen a ngi fi bu ñëwee day xaar te àdduna dafa doy waar nit kenn da ko war te nit boo ko waree mucc la suñu borom dina la gis ñi demoon kër papaam ak dem kër yaayam ak naan Wally leen yónni Wally yónniwul kenn Wally yónniwul kenn damay wax Wally yónniwul kenn Wally dafa gore Wally sii di rakkam la Matar suba teel magam la Wally yóbbul kenn ñi ñoo tax xanaa xamoo ñi ñoo tax soo biitu ñàkk metti non Wally dama yëg dara Matar dama yëg dara si dama yëg dara li moo tax ñi nekk ci dëkk bi di seytaane ay pa yoo xam ne perte nañ nekk nañ ay jànkat ba perte damay wax ay jànkat ba perte kenn xamule nekk ci dëkk bi di wax li leen neex man kenn mënu maa corrompre man noonu laa mel kenn mënu maa corrompre mais nañ xam ne nekk ay pa nekk ci dëkk bi di wax lu bon bu nekk ci label tas label ba label boobu tas nga bëgg a tas kër te kii tas label mën na tas Magal Touba ki tas label mën na tas Magal Touba de parce que seytaane mën na tas lu ne ci àddina tas gàmm tas mën na tas lu ne ci àddina te nit boo nekkee ca réew ba jógee fa goreel ba dee lii nii du guerre day ñaay bànneex li ma lay conseillé toogal nga xam ne liggéey wërsëg daa bari te wërsëg daa wute wërsëg suñu borom kenn du xëcc yàlla lay indi sa wërsëg mu nga nekk ci ab réew ba suñu borom dimbali fa dafa am ñaddam fi nga yaakaar ni ba ma ñëwee yàlla may la fa ay xaama ay range nga def fa perte gën a fay toogal fi nga nekk ba nit ñi xam la fa toogal ni da ngay goree man sama est-ce que def ko pour buzz rek parce que gis nañ si guddi soos kii di Sidi Diop sax maanaam def na ko estati donc di ko remercier non waaye mais parce que xam na ni nit ñi li ñu jàppee showbiz du showbiz fo la showbiz du lu métti showbiz fo la showbiz nekkul lu garaaw mais boo nekkee ci ab réew bëgg a tas àddina génn label bi wax ci label bi toj label bi def am na ñoo xam ne loolu seen biir non man waxuma kenn man ko yaa jàpp loolu am na ñuy tas yu bari waxuma kenn man am naa droit wax jànkat yi bari nañ mais dañ gis ne am na ay jànkat yi bari nañ da ngeen jànkat yi yëpp bari ci àddina jànkat yi bari nañ am na ay jànkat yu baree bari mais am naa droit wax man li ma xam am naa droit wax li ma yëg dama koy wax nit mënu ma koo tee wax nit mënu maa tee wax li ma bëgg a wax tey ñii naan Wally leen yónni Wally yónniwu leen Wally xamul lu bon xamul lu ñaaw Wally xamul lu ñàkk fayda Nay Njaay dellul tal nga xalaat fi nga nekkoon nga toog ak ba ngay ñëw ni nga meloon ak ba ngay ñëw kenn xam la woon suñu fexee ba nit ñi xam la sii dee tax nga xam la retourné nga toog man Wally la su ma tegoon Wally maa ngi ko soo sa ñëw seenam parce que damay kontaan suñu mbégte la mais nit kenn lii nii du guerre li affaire fort lii du guerre li ngeen ko jàppee du guerre jógee indi label ñëw fii ñu naan du guerre lii fo la kase non yàlla mooy bind te wutule Wally ëppale kase yi ëpp nit bu tuutilee kase day tuuti Wally ëppale de moo tax kase yi ëpp nit bu tuutilee sa kase day tuuti mënoo yor ay millions di fay millions mënut a nekk boo yoree million da ngay fay 500 boo yoree million mën nga fay 1 million 500 mais Wally ëppale moo tax kase yi tuuti suñu borom te alal du dara ci àddina mën nañ la fay million fii te du barke ñu fay la fay téeméer mu gën a barke àdduna loolu du kase àdduna ngor la àdduna nit da ngay ànd nit ngor rek àdduna ngor la nit boo àndoon nit ngor rek sa àdduna yàqu na ngor rek mooy àddina waaw te nag li ngeen may laaj mi ngi commencé bari damaa ñëw ci ngeen damaa commencé faare xam nga nit tey moo tax xanaa moom lan la moo tax mbokk dinañ génn mbokk c'est normal moo tax Wally di nga yàgg a bëri mbokk xaar ma dem na parce que maa il fait chaud waaw waxi dof laay wax de sérieux ma de wax teelaag nag xaama dugg ci biir yaa ngi fonk say mbokk yaa ngi fonk say bokk di jàppale say dëkkandoo xam ne soutien de famille nga yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla guddal sa fan jàmbaar la de musul ta taxaw fenn di ko wax dama ni bëri ko bu def dara du yëngatu tool yi bari na lool waaye nag tabax kër jënd oto loolu yomb yaa sunu mag te daal moom jël wax si ñun sëñ Mbacke soxla la ñun xarit pour respect diggante ko nekk rek Mayamba soo jëlee ci gaal gi tooñ ñu boo jëlee tooñ yàlla sa borom muy gërëm bu xër sëgi dem tax suuf xarit pour nit ñi wala service suñ ba barke démb yaa ni bëgg maa doon député bëgg maa doon président yooyu yëpp doon taal bi suñ tubaab ma ko daxal soo ko waxul dëgg jëmoo ko duñ ko gëm waaye jëf ko gënu bëgg nga am gënu coxe nga am gënu
topp nga am muy seen Cheikh de Fatma seen Mbàkke soxna Lo man nag damay faral fu ko gis rek waaye nee day faral fu mu ko gis rek bu may dem ni ko defal ñaan bu may dem ni ko defal ñaan ndax xam naa ne ko am ñaan ndax xam naa ne Bougane Gueye Dany ko am ñaan la waaw fekkee naa lu bari defal ñaan war naa mën a jàng gi ci boppam Cheikh Samba xarit waaw ñu ngi lay ziar bu wér Mouhamed maa ngi sant bu baax waa alhamdulilah. tey sa papa moo xewle bi Wally Ballago Seck jël doom daal di koy tuddee kii di suñu yaay Diaga ba ñu yëg waaw xanaa am contentement bu rëy di ko ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm di ñaanal suñu yaay ji tamit Mama Diaga yàlla bàyyi ko fi di ñaanal Papa Thione yàlla xaari ko àjjana ji gën a kawe di ñaanal tamit Soxna Aïdara moom mi ñu àndal suñu rakk ji jigéen ji yàlla gën ko sàmm taxawu ko si barke Seydina Mohamed kontaan nañ trop moom lekk yi doy na lépp doy na macha allah. alors ñu gis ne temps yii tamit maanaam showbiz bi xaw na yëngu trop seen côté. ñu gis kii di Ndeye Ndiaye Bane yaa moo tamit daal di ñëw coow li bëri. waaw mais xamoon naan di nga ñëw moom boo ko déggee xamal ni ñëppay ñëw. ba pare loolu yow sax da ngay ñëw. ba pare loolu coow showbiz la sax coow showbiz lépp ci showbiz lay yem Ndeye Ndiaye Bane yaa Sidi Diop Wally Seck ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que pour man showbiz la comprendre showbiz am na lu nekk mais am na yoo xam tamit du info quoi xam nga Ndeye Ndiaye Bane yaa ak Ramdan ni mu xatee nii ak ni kaw seen bi seere Awa Bane yaa nekk fa moom def fa dara quoi na bàyyi Awa rakam mu doxal rek moom mu dellu fi mu nekkoon. non man moom li may wax moom mooy Sidi ak Wally yëpp benn lañ. fu mu fa nekk baax na comme noonu la demee waaw fu mu fa nekk baax na kër gi la maison kër gi yaatu na Ndeye Ndiaye bu ko neexee mu ñëw baal si magam moo Wally deret la xam nga am na droit ñëw baal si mais gaw ma ne dafa transformé moom parce que moo loolu di nga ko gisaat léegi ci Sidi incha allah. Wally Seck mbokkam la donc bu ko neexee day ñëw fecc. waa si bu ko neexee day ñëw fecc loolu amul problème boobu Wally amul problème boobu. mu daal di ñëw. non pas mu ñëw Wally géej la ku ne xaj na si. Wally géej la àdduna yëpp xaj nañ si yow sax boo ñëwoon mu boole la comme boppam nit ku woyof la bokkul ak yeneen artistes yi nga xamante ni mënuñu way te duñ bàyyi. xaw ma mais en tout cas daal Wally laa ko Wally Mariasine géej la ku ne xaj na si Awa Bane yaa mën naa ñëw Ndeye Ndiaye Bane ak yeneen fecckat yi ñëpp ku ne mën ngaa ñëw moom amul problème boobu non noonu la dem Mohamed waaw non aw ma dara lu ma si yokk lu nga bàyyi tooñ rek